jërëjëf imam waxtaan bi dañ koy doore ak sa taxawaay wala sa nekkin ci wàllum politique yow ku jege woon lool Barthélémy Dias nga. ku jege ba léegi Barth ba léegi voilà mais lan moo waral imam ñu gis ne léegi Sonko nga gën a jox bopp. waaw du moom nga gën a jox bopp beneen bi ci des comme ni ma la ko waxee léegi ku jege woon déedéet ba léegi la woon niwul ñu ngi ci Barthélémy parce que nit du wàcc li nga xamante ni da nga ko xeex ba tey ëllëg ñu téye ko ci loxo nga war a génne ay résultats loolu bu ñu considéré ne la ku ko jege woon nga dafa mel ne kon séparation dafa am te tey ba fii ñuy wax ak yow ñu ngi gën a attaché wu ci moom di gën a ànd ak moom di liggéey bon nga dugal ci diggante bi président Ousmane Sonko li ñu demoon ba mu convaincre ñu ci Barthélémy Dias ci kóolute ci wàllu commune bi nga xamante ni fa nañu bokk dëkk muy Mermoz Sacré-Cœur ba ñu ànd ñu jiital ko muy liggéey ñu topp ci gannaawam te fa kastaluñ ko xeexal ko nag fa xeex jote taxawu ko fa taxawu jote ñu dem ba nga xamante ni gis nañ ni réaliser na biir Mermoz Sacré-Cœur loo xamante ni 500 et quelques maires yëpp booy natt tabaarakallaahu moom mooy maire bi nga xamante ni yëkkati nañ raayoo. wax ko ne ko sa ni nga doxale tagg ARMP tagg ko ci wan ko ne ko gestion bi nga doon doxal sell na set na kooku dañ koy sant yàlla. kon kooku bu jógee régler problème mu goxam bu jógee tàllal loxoom di wuti ci Ndakaaru bu ñu ci woowee. dañ ko ci bunge parce que gis nañu li ñu àndoon ci 2014 2009 yàlla dogal na réussir na ko. léegi nag ñu bunge ko ci bi mu demee di yóotu ji Ndakaaru alhamdulilah rabbil alamin bi ñu demee yomb na ci ñun ndax li ñu réalisé ci biir Mermoz Sacré-Cœur. ak ni ñu ko taxawoo moo tax yooyu ñu gis te mu nekk encre indélébile moo tax gaa ñi amaat confiance dénk ko Ndakaaru. loola nag ñoo ci ànd di ko dox ba fii may wax ak yow tey su may wax ak yow nii maa ngi wax ci kaddu ne man conseil des affaires religieuses am la nga xamante ni ñu ngi ci mairie ba di liggéey mu nekk suñu kilifa. loolu kon ba léegi teqali ko amul ci suñu digganteeg Barth te yaakaaruma mu am ci te yaakaaruma mu gaaw ci am incha allah bu desee ci ñun bokk. ba beneen bi ci des bi ngay indi Sonko nit ku nekk ak conviction dafa am lu ñu gëm ci Barth ci jamono yi. bi muy jiite Mermoz Sacré-Cœur lu ñu gëm ci Barth ci jamono bi mu tàllalee loxo ne Ndakaaru gi ñu bokk. loola nag ngëm-ngëm googu nag ci wàllu Sénégal waxuma Sénégal sax jéggi na Sénégal waaye Afrique ki ñu ci wóolu jox ko suñu kàddu mooy président Ousmane Sonko. loolu yàqul dara ci suñu politique yàqul dara ci suñu relation ak ki nga xamante ni moom lañ seqal. parce que pourtant mentoram Khalifa Sall la. kii sax Barth waaw mooy li ma wax xam nga yàlla da ko bind. mu am xel am bët di settantal. la mu settantal ba mu convaincre ko ci jëmm jooju nga tudd mais man loolu laa settantaloon ba mu convaincre ma ci Mermoz Sacré-Cœur convaincre ma ci maire de Dakar mais léegi nag fi ñu jëm nii dafa nekk mbirum réew tey moom àddunaa ko mu dégg ko ci biir noppam ma toog ak moom waxtaan ceeg moom ba mu dëppoo ceeg man nee naa ko bu fekkoon ni da ngay laaj réew mi foo pikiiroo ma naan fa comprimé waaye comme que nee nga laajoo réew mi dafa am koy dimbale man am naa ko may dimbale ki ma yaakaar. gannaaw yàlla ni mooy jiite réew mi te mu won ma ko ci anam yu bëri mooy président Ousmane Sonko ci laay ñëw. lan moo waral choix boobu wax nga ko léegi mu wan la ko ci anam. yan anam la wan. non choix bi mooy d'abord gëm-gëm bi président Ousmane Sonko am ngëm aqida bi mu am dafa jara settantal dafa jara bàyyi xel beneen bi ci des mooy maandute gi nekk ci moom te al adlu asaasul mulk boo bëggee sos nguur Moustapha al mulk boo ko bëggee sos da ngay seet ku maandu. jàpp nga ne kilifa gu maandu. non y a pas de jàpp nga loolu leer na amul luñ ciy werante damay dégg benn jigéenam su ma juumul ci réseaux sociaux yi muy wax ni am na ku mu mos a rendre service moom président Ousmane Sonko kooku yëkkati ca jamonoy papaam su ma juumul yëkkati 10 millions ku nekk xam na ni jamono yooyu ak 10 millions. mais mu recette 10 millions ya delloo ko waaj wax ak papam xaw a yëkkati dënnam ak yooyu mu ne ko non lii dañ ko war a defal nañ ko leneen li mu joxe dëppoowul ak liñ ko war a defal mais beneen bi ci gën a doy waar mooy Moustapha te ñu war ko bàyyi xel ku di nit ku jub waxuma nag nit ku dëng xoolal nekkal athée nekkal chrétien nekkal jullit nekkal leneen lu mënti doon nekkal taalibe nekkal ku simple li président Ousmane Sonko wax nga dégg ko
bu fekkoon ni dafa yem ci kàddoom rek ñu vérifier ko ñu seet ni du dëgg su boobaa ñu maandu ci moom mais daf ni liggéey naa 15 ans de service impôts et domaines mais ñun xam nañ impôts et domaines man mii di wax ak yow dëkk naa koo xamante ni dëkk nañ pendant lu mat 10 ans ci benn kër mu ngi tudd Sidi Lo impôts et domaines la nekkoon xam nañ la nga xamante ni tey bu bëggoon toog ci ruqam di ci dund fii ak 100 ans ay sëtam di ci dund mu mën ko def wala mu mën ko jële foofa mais dafa gedd loolu yépp ne leen képp ku mos a gis ma luubal fa lu toll ak fukki dërëm ak juróom 75 francs nga xam ne jaratul mburu ak chocolat ku ko mos a gis wala nga mos ko dégg mais ñëwal ma jox la sama mais loolu léegi moo la doy imam mais des na ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen xoolal ngay tey jii bi gën a am solo mooy ngay dem ci weeru koor di def li ñuy wax contrôler nit mais Moustapha nit ñi nañu yeewu suñu sëriñ si nañu yeewu waxuma suñu sëriñ si sax mais nit ñi citoyen nañu yeewu déglul foofu bu baax a baax ngay contrôler nit mu tegal la yi war yépp ci ndogu fekk nga woor nga génn ndànk dem ci boutique ba jënd sa tàndarma su ma juumul ndogoo ko te fa ngay contrôler tàndarma ju la neex mën nañ la koo tegal ndox mu la neex mën nañ la ko tegal café mburu lépp ba mat te am na loo xamante ni boo ko laajoon sax booy dem ñu jox la ko sa poos nga gedd loolu yépp génn dem ci biti jënd fa sa ñetti doomi tàndarma doge ko dellu siwaat continuer pare ca liggéey ba jël say bagage dem mais Moustapha qui peut faire mieux ak ku ko fi mos a def Moustapha nañ mu wax loolu d'abord nañ mu wax loolu est-ce que egg na ci kilifa diine yi ñu dégg ko ci seeni nopp yaakaar naa bu eggoon ci ñoom ñu dégg ko am na position boo xamante ni dootuñu ko amee fii ci Sénégal kon ñoom ñëpp dañuy daw rangé wu ci kii ne kii lañ doon seet tey am nañ ko. mais li waral tey ji li ngay wax ni yëpp ci njub vraiment loo xamante ne la lu kawe la ci njub ak yooyu. parce que dem ci ba ci ndogu nga mën koo jéggi dem feneen am na ne beneen lecture boo ci am. man dama fi war am na doguma la sax yàlla bu la yàlla dog. dañ ko fi lu may répéter toujours dañ ko yëkkati benn billet Màkka jox ko. par monsieur le maire. mais dafa delloo billet Màkka bi. Ousmane Sonko. wallaahi wa bi ban maire ma ko loolu fan la. Bart dafa delloo billet Màkka bi mais delloowu ko parce que daf ko gedd wala leen mais daf ni ko Bart man benn nijaay laa am boo xamante ni su ma doon yóbbu Màkka moom laa yóbbu nii. te nijaay jooju Sonko la sant su ma juumul. su ma ko joxee billet bi commentaire yi commencé. suñu déggee ne président Ousmane Sonko yóbbu na nijaay Màkka commentaire yi commencé man su ma sañu te man ca Casamance. am naa fa budget boo xamante ni su ma bëggee yóbbu ñaari nit wala su ma bëggee yóbbu benn nit wala su ma bëggee yóbbu ñetti nit. mais mën naa leen a yóbbu mais alalu Sénégal la. kon Barth daf ko bëggoon yóbbu Màkka mu bañ. waaye ma ne la Màkka ji weesu. ko kenn man maa la koy wax xam nga man maa yor affaire Màkka yeeg yooyu Màkka ji weesu. mais xoolal fa mu teg mbiram ne mën naa ko def ca Casamance. mais comme que yow dafa bokk ci say 9 domaines de compétences transférés te yow looy bàyyi xel la da ngay def affaire sociale seetal keneen koo jox billet bi li may wax Barth mu ngi may dégg. mais léegi lan lañ bëgg man dama ne woon dootuma waxati ci affaire bi li ci des mooy la mu wax fële rek ci mitinam boobu ñu koy mbabaree waaw violence kañ wax ma Moussa Ba affaire violence fan kañ la ñuy bëgg. di ko yëkkati di prononcé wu naan violence. mais foofu dinaa si ñëw mais dama ñëw ci qualité yi nga xam ne moom la nit ki làmboo nga développé ko mais dafa am benn dossier boo xam ni dañuy gis c'est contradictoire mi mbiri Adji Sarr bi. loolu amul est-ce que du lu ñuul ci soow mi. wa bi sharafil Qur'an amul du lu ñuul ci soow mi. non wa bi sharafil Qur'an amul. gis nga Sénégal. état yépp la sax bu ñu la bëggee galgal danañ seet fu nekk fu ñuy jaar pour galgal la. mais ñoom ñii teg tuuma yi yonent bi am na lu mu leen wax uzkur uyuba nafsika xabla an tazkura uyuba nas tuddal sa sikku bopp kenn ku nekk sa xetu ngemb la ca nekk bu ñu ko waxoon fii ci Sénégal àdduna tukki tekkiwul ne sax ni xetu ngemb président Ousmane Sonko la waaye dafa am loo xamante ni nguur waru ko jar loolu lañu war a génne ci bopp nit ñi maanaam Sénégal wala Afrique ku fi falu boo neexul ka jiite réew ma
wala bokku leen aqida bokku leen gis-gis ak xalaat wala nga nar a indi loo xamante ni dana joggati dana raw li mu indi moom ñu commencé la galgal tuumaal la ci xaalis comme que taxaw na ni 75 francs mosuma koo luubal ci fa ma doon liggéeyee amatuñ fu ñu jëm ñu seeti terrain dugg génn tuumaal la ci sa aqida ne lii la gëm waa ki gëm loolu waruñu ko jox réew mi salafiste la mais salafiste si warta tey réew mi xanaa du ñuy nit mais et puis non mais bu ñu nee salafiste dañu bëgg wax foofu ne gëmuñu mag ñi quoi waaye ma ni gis nga mag ñi bu ñu yàq deru mag ñi quoi am na loo xamante ni Moustapha doomu aadama waru ko xalaat mag ñi fa ñu taataane ak li xew ci seen diggante ak seen borom bu ñu demee bay tiit ne ay salafiste mën nañ dugg ci réew mi yàq aqida boobu ci nit ñi mais Moustapha bi boo ñu teg tarixa yi ah bon ah oui bi boo ñu teg tarixa yi dama ni la pas-pas bi Seydil Hadji Malick am pas-pas bi Seexul Xadim am ak la mu def ak jamono jam ko defee ak ba fii ñu egsi fii ndono li di dem bu ñu demee bay ragal nit ku ñëw ngir génne leen ci loolu mais kon la ñu doon matewutuñ ko et pourtant loolu bokk nañu si jàmbaaraamutuma day tax sax ma dem ci question li Ngagne Demba Touré wax dégg nga ko bu baax a baax dafa dëggu loolu yonent bi moo ko jëlee ni ci jaamu mais nit du jaamu moroomu nitam nit xam nga kan lay wama umiru ca suratul bayyina wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu din fan nga gis alxuraan da dina jaamu leen nit fu mu am nañ ma ko wax moom laa lay wax toujours li ñuy bëgg mooy dénigrer ak képp koo xamante ni taxaw nga ci yoonu bëgg a jàppale ki nga xamante ni moom moo wane ni man maa ngi nii samay loxo set na kenn mënu maa taqal ku ànd ak moom rek boo waxee benn ñu ne la wax nañ ko xoolaat nangam lan la ci diine wax yow am nga doye di jaamu doomu aadama te yàlla sàkk la ne la jaamu ma man yàlla waxu la jaamul yonent bi de atiuni wa atiu rasul topp leen ma ngeen topp yonent bi ci li ma ko digal waxul ngeen topp yonent bi en tant que Seydina Muhammad bu ñu may nañu may nit ñi jàmm yooyu du débat loolu du débat bi mooy ki taxaw ne sama li ma liggéey 15 ans mosuma ci luubal 75 francs mais mu am beneen dossier bu ñu ko toppee tamit mi mbiru Mame Mbaye Niang bi waaw xam nga mooy li ma la wax rek le 16 la le 16 la waaw am na benn télé wala boog am na benn seen boo xamante ni comme yéen ñii lay def bu ma toogoon ca jamono ba ñuy wax ndaw soos ma doggu waat ci alxuraan ne leen lii ay sos la ay pexe la yoo xamante ni fondewul teguwul fenn te buñ demee ba ci cottite la danañ xam ni lii dëgg la mais ñooñu émission yi ma fi mujj a defaat dañ ma jox dëgg de même que waxu Mame Mbaye Niang ñaata milliards 29 déedéet ëpp na loolu 36 la borom livre ba feeñal ba pare nag génne lu leer waaw lu tax nga wàcc fi borom livre bi dem di topp président Ousmane Sonko wala da ngaa yaakaar ni ëllëg boo taxawee làmmiñ mën na lekk moromam te togguñu ko on verra bu gëmee li mu wax rek moom bay def conférence de presse di waddi yaakaar ñoom seen solution yépp ñu ngi ko teg ci Ousmane Sonko pour sacrifier ko pour mu bañ a doon candidat le 16 ngi ñëw